lay yokk kii bi rek ralliement bi PDS war a def pour ñu ne loi bi jàll na léegi ñu ci ruumandaat leneen loo xamante ne da lay wóor ne la takk day am parce que li fi tax ñu yëf yi di takk mooy am na foo xamante ni fii waa APR yi duñu ci topp PDS waa taxawu yi ci toppit duñu ci topp PDS waaw parce que ku ne xam na ni Khalifa Sall moom na bokk rek la bëgg donc bu ay députéem voté c'est parce que dafa bëgg a bokk ca mbir ma waaw maanaam ca pàccoo après militant yi nga xam ni ñooy militant PDS yi ca pàccoo ba nga xam ne bu ñëwee waa APR jàpp nañ ci maanaam ñoom seen continuer boobu dañoo bëgg a séddoo maanaam dafa bëgg a pàccoo maanaam wane ni taxawu na leen jàppale na leen looloo tax ñoom it ñu daal dee suivre daal dee loolu mais am na foo xam ne bu ñu fa yeggee ñi nga xamante ni bii ñooy waa APR peut-être mën nañ bañ a topp parce que ci biir député yi am na ci ñoo xamante ni bii tey Amadou Ba lañ gën a jege ci beneen candidat boo xam ne mën nañ koo tànn député yooyu am ci biir député yi. am na ñoo xam ne Amadou Ba lañ gën a jege ndax jege boobu nga xamante ni moom lañ ko jege nag tey lan la ñuy tegaat ba tax ñu mën a delluwaat ci président Macky Sall ndax dafa am leneen lu fa mën a am xam nga moom laa la wax démb ne la lii ñuy tuumaal parce que ki ñuy tuumaal kenn la dañu wax ne dañu am ay toban PDS dañu soupçonné rek man gisuma benn preuve boo xam ne génne nañ ko buy firndeel ni lii ñuy jiiñ am nañ ko. vraiment gisaguma fi dara loo xamante parce que démb ñoom bañ ñëwee amul leen loo xamante ni wane nañ ko ba léegi ci soupçon rek lañ ne dañ ne soupçonné nañ ñi am na ñaari di juge yoo xamante ni bii dañ leen a ger te ki ñuy wax ni moom mooy gere mooy kat mooy candidat Benno Bokk Yaakaar. comprendre nga. waaw tey jii candidat Benno Bokk Yaakaar boobu su fekkente ni dëggal nañu ni moom dafa gere luy doon ëllëgëm. waaw ki gere waaw luy doon ëllëgam dañ naan gere rek léegi kii nga kon donc moom Amadou Ba moom bu fekkente ne bi dañ ne yëf yi dëggu na moom mooy kon élection yi ñëw moom du ci bokk. waaw loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li am du dëgg kon moom dañ koy éliminer. waaw bu dee am na kon ëllëgam lan lay doon moom Amadou Ba. bu dee am na ñu report bu dee am na. bu dee li ñu koy jiiñ ñi am na non reporter élection yi moom buñ ko sax dugal ci wax ci yaa ngi dégg léegi ñoom ndax dañu bëgg a wax loolu ba noppi même bu fekkee ne reporter wuñu élection yi ñu daal di koy ginnaaw bi ñu ko saraxee ba pare ñu daal di utiliser waat seen beneen candidat wala Amadou la loolu la mbir mi di Amadou ñàkkee na xel waaw moo tax ma ne leen ñoom xam nga nag ñoom dañu war a def très attention ci Amadou depuis gis nga APR gi man dama defee ni ñoom xamuñu Amadou waaw parce que xam nga pareen saa gis nga nit ki da nga wax Amadou Ba du jógewut neewut cëpp lay juddoowut APR dafa ñëw wàll si waaw Amadou Ba ci ginnaaw bi mu wàllsee mu dem ba bi ñuy tànn candidat ña juddoo APR rek yooyu yëpp ñu wàcc ko fa ñu wàcc leen fa tànn ko lan moo ko tànnlu Amadou Ba en tout cas ñoom ñii def gis nga fi mu toll nii seen xeex bii ñuy xeex ak wëndeel ak jéem a ker yeeg yooyu lépp mën na retourner contre ñoom parce que bu boobaa Amadou Ba mi teg ay jéegoom bari na lool am na nu muy doxalee ay mbiram ci biir. mën naa am pexe war nañ ko xoolaat parce que bu ñu demee ba président Macky Sall bàyyi bëgg-bëggam def leneen loo xam ne bi biir na ñëpp ne lii bugg ko li ko def loo loolu lu garaaw la xam nga nag ñu ngi ànd rek ñoom ñaar di ree peut-être ñu ngi koy tegal ay ndëgg sërëx fu ñu dem ñu sacrifier Amadou waaye Amadou moomu mën na nekk ëllëg li nga xamante ni bi mooy seen jafe-jafe te gis nga sooy bu alaaji ñii ñëpp tey jafe-jafe yi ñu am yëpp xam nga man dama la yàgg a wax fi ne la Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne moo gën a maîtriser Macky Sall que ñi nga xam ni yàgg nañoo nekk ak Macky Sall maanaam dañ koo xamut tamu xam ko wax yàgg naa la ko wax fii maanaam parce que ñii ñëpp wëndeel na leen boo seetee président Macky Sall kenn dong la fi musta tëgg wëndeel mooy Ousmane Sonko
ba léegi xamul nu muy doxaleek moom. comprendre nga. mais ñii ñëpp ku ci nekk xam na li nga bëgg maanaam xam nga ku nit ki bu xamee li nga bëgg xam li ngay bañ day yomb pour mu def loola moom li mu bëgg. comprendre nga président Macky Sall loolu la xam na gars yi li ñu bëgg xam na li ñuy bañ. léegi nag da leen di mën a def loo moom li mu bëgg moom. parce que yor na pouvoir bu ko mën a tax mu def loo leen ay bëgg-bëggam li ko dal ci Sonko nag mooy dafa xamut lu Sonko bëgg maanaam li mu njort woon ni moom la Sonko bëgg léegi Sonko wan na ko ne ko bëgguma lii muy nguur dafa defoon ni Sonko dafa bëgg nguur comme moom. mais ci kaw mu tànn Jomaay léegi moom yëg na ni kon ndekete waa ji lii ñoru ko. waaw parce que Amadou moom dafa mel ni foofu nga baal ma Amadou dafa mel ni moom mi ngi waaj élection yi moom. non Amadou ba mi ngi waaj arrière de ndax Amadou. tegut benn jéego arrière. Amadou ci sëriñ si maa ngay wër ñu ngi naan ko dinañ la jàppale Amadou ci waykat yi. waaw gis naa waykat bu mu jaala ji woon yaayam sax wax na fa yu bari bañ na ko dinañ la jàppale. maanaam Amadou daal mi ngi fépp moom dafa mel ni mi ngi waaj. moom mi ngi ci te député yi waaj mbiram ñii nag dañoo yëgut li xew ñii ñoom ay pion lañ rek yu ñuy dox. ñuy xaabar yi defe ne ñoo yor yëf yi comprendre nga. mais Amadou mi ngi ci ay mbiram te ci li mu nekk noonu. mais guerre bi mën na koo sonal de. guerre ban. guerre bi ñu koy tuumaal. mën naa sonal ki nga yaakaar xol koy sonal dem kay. attention. fu muy def Sonko ne. fi Sonko ne. waaw guerre. waaw. non guerre bi bu ñu ko saxalee bindal. waaw mais c'est que xam nga Assane nu may bindee du ma bind de ban bind. Assane xam nga man li may wax mooy Amadou. xam nga ki ay mbiram nëbb moytu ko. xamaloo ko dara. te mi ngi ci sa biir pendant des années. di liggéey nga jox ko ay ndomba tànk yoo xamante ni bii am naag relation ku ne. ba noppi te fësalut leen. waaw Amadou dafa mel ni ku amul bëgg-bëgg. ku jar a ragal la nag. Amadou waaw. ku jar a ragal la gis nga parce que moom xam na Macky Sall toog naag moom ci façon bu ne. xam na ay point fort am ak ay point faible am bu baax a baax maîtriser na ko donc boobu moo gën a gaaw bis bu ñu déclenché genre xeex boobu mën na metti ci ñoom lool. te fi mu toll nii ñi ngi xuus rek ba léegi waxut. waaw nañ moom ak lu ñu ko mën a def ci parti bi ñi koy ŋàññ ak du toll. nañ ko moytu de. Mame Mbaye mi yow da nga jàpp ni carte gi mën na dëpp. non mais ñoomu neen la. Mame Mbaye mi jàpp ni moo daane Sonko lañ si seen mu dal ci kaw nañ. Mame Mbaye alaaj nag fa noonu alaaj xam nga man damay laaj rek alaaj carte gi mën naa dëpp naa ba ñoomu nee na. waaw nga ni Mame Mbaye. Mame Mbaye mën na koo daane de moo ko kii de. Mame Mbaye mu koy daane. Mame Mbaye kay fu ne nii. xam nga ñooñu ñëpp Assane. jàkkaarloo naa ak moom kay. nii xam nga ñoom dañu xamul ni dafa am fu ñu toll gis nga jeu bi fi ñu toll ak yooyu yëpp day ciy jouer maanaam fin temps la yaa ngi dégg. gis nga équipe yi benn équipe bëggut a dem prolongation. fin di match lañ bëgg a yegg. comprendre nga. léegi nag lii ñuy créer ay penalty dernière minute ak. yaa ngi dégg. waaw. ay bitu orzo bu ñuy valider yooyu ñuy bëgg a créer nañ def attention ci yooyu ñuy créer waaw mën ngaa xeeb xal mu lakk sa d'accord loolu mooy li nga xamante ni bii mooy kon daal ñi ne woo Amadou man lu ma ci ñemee rek ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko man seegal laa wax ak man ñoom laay wax ñu moytu ko maanaam ci naka bu ñu koy moytu wallaay dañ ko dama laa wan jaar waa ji wala ne la juddoowut kii te dem nañ ba bi ñuy tànn ñu tànn ko te ki koy tànn leer na leen neexu ko. kon xam nga ni loolu nu ñu ko mën a jàngale ki koy tànn neexu ko. billaay neexu ko bëgg koon tànn. moo tax après mu bàyyi ñii ñëpp di wëndeelu. doole jooju fu ko Amadou jële waaw moo jaaxal ñëpp. doole jooju nag ban doole la force boobu ban force sa nekk ci Amadou ban force moo nekk ci ginnaawam loolu la kenn xamut te nag nañ fexe ñoom ba buñ ko xam. waaw kon moo doon ñoom daal dinaa fexe ba ñi waajul ay élection moom Amadou parce que en tout cas xam nga même député yi cohérent wuñ quoi bëgguñu pousse élection yi waaye affaire bi na leer Amadou moom dafa set mais xam nga yëf yi maanaam buñ jëloon keneen sax ne kookoo takkal kii wala comprendre maanaam dañu bëgg benn problème ñu am ci solution te duñ ci am problème te problème bi ñoom ñoo ko maanaam dañ cee bëgg a régler waale yeneen problème maanaam tey dañu bëgg a jël problème mu Karim Wade régler waale ci problème bi APR am. d'accord comprendre maanaam dindi waale Amadou dootu nekk candidat. daal na choix la boo xam ne bii warta ne. parce que gars yi ànduñu ci comprendre nga.
ba noppi ne dañ ciy régler waale problème Karim maanaam dañuy régler Karim Wade seeni problème ba noppi yokkaale ci bëgg cee yokkaale waat. mais suba daal demaale ci prolongation mais ak lu ñu mën daal suba la lépp lu leer. suba balaa samedi daal. def naa suba lépp leer dinañ pare. li ñuy def fii ak samedi dimanche bi ñuy commencé campagne bi daal. en tout cas daal na nit ñi dem jëli ji seeni carte yi yëpp bu ay kii la rek. d'accord na nit ñi dem jëli ji seeni carte. ca daas préparé incha allahu rabbi campagne bi ubbi gis naa gars yi léegi ni nga xam noonu la ñu commencé campagne bi. am na ñoo xam ne moom tàmbali nañ. ayca waaw te fi mu toll tàmbali mais am na ba léegi jaajëf ñi ngi toog jàpp seen bopp ñooñu lu tax loolu te jàll nañ. ñooñal la waaw ñooñu tamit dañuy xaar bés ba campagne bi la ñuy xaar ñu démarré xam nga fi mu toll nii campagne bi démarré gul officiel. xam nga fi mu toll dafa am parti boo xam ne moom boo démarré na boo démarré na. parce que daanaka moo ne fépp. aywa comprendre nga ñooñu ngay gis dafa ne démarré rek mais. macha allah démarré ñu ngi toog.